أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون mbokki àdduna mbokki géejawaay mbokki bitim réew mbokki biir réew mi xew-xew bu rëy bu màgg moo na fi dajale tey ci kilifa gu tedd kilifa gu màgg gu sell ñu gën koo xam ci góor gi Alé Ndiaye di baay ci Aziz Alé Ndiaye ak baay ak Masata ñu ngi leen koy jaale di leen wax sigg leen ndigal li ñu bokk waaye géejawaay yëpp sa ngéem tey ngir ki ñu ñàkk dafa for ki ñu ñàkk nitu social la ki ñu ñàkk jullit la mbokk jàkka ji ñu jàkkaar lool tey jooy na ko ndax tey fu mu yegg dooleem bokk na ci waaye géejawaay gépp génn tey di ko jaale ay doomam ndax ku baax la woon koo xam ni dafa jege woon askanam di wax lu baax di ci dox yàlla rek ko ñoroon ak diine ak l'islam mbokk mi waaye yàlla defati na maninam waaye nag moom faalu lima yurid lu ko neex mu def kon nag dañu koy nangu dogal bi te ñaan njaboot gi mu fi bay yàlla teg leen loxo ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ak Guédiawaye TV daara du leen rëcc ci bis bi incha allahu rabbi képp kun war a dépp sunu micro jaale la dinañ la ko dékk nga wax li nga xam sa diggante ak góor gi ndax nit bu dëddoo àdduna kat lii rek moo fi des seede yi ngay seede sa diggante ak moom ci yàlla kon mbokk mi kon incha allahu rabbi bu ci kanamee dinañ leen digtal lépp loo xamante ni bii rek moo fi xew bu soobee yàlla. ak njabootam. sëñ Abdoul Aziz Al Amin. turandoo jëmm ji toog. nee na nit kenn du ko xeebal sëriñam. nee na nit kenn du ko xeebal soxlaam. kenn du ko xeebal bëgg-bëggam. nee na kenn du ko xeebal bésam ak bëgg-bëggam. nee na bis bii nag. famille Alhaji Alé Ndiaye radiyallahu anhu amuñu lu ko ëpp. waaye seen baay bi dem. amul ak kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick. nee na njabootam gii. doom du mën a fay waajuram. doom nag du mën a fay waajuram. waaye. njabootu baay Alé Ndiaye gii. taxawu bi ñu war a taxawu seen baay. taxawu nañu ko ko. ba mu dem barzaq ñu jëbbal ko ci Tiwaawan. nee na kii dem. wóllëreem la. baay Alé Ndiaye mii dem Alaaji Mansour nee na. xaritam. nee na ba sëñ Abdoul Aziz Al Amin doon tànn ñër war a jaale ji le roi Hassan II ca Maroc. te président Abdou Diouf jox leen avion bi. sëñ Abdoulaye du ma fi bàyyi mukk Alxaaji Alé Ndiaye ci délégation bi. nee na lu waral loolu ñiy séddale nañu teg tuuti ñu romb tuuti tànt bi dem ca ginnaaw a ginnaaw suñu paree incha allah ñuy ne añi ndax pour gan yi la. sëñ Abdoul Aziz Al Amin ni du ma bàyyi Alxaaji Alé Ndiaye ndax taxawaayam ci kër gi la. damaa bëggoon a wan Alé Ndiaye fi mu toll ci man. looloo tax ñun ñoo ànd. jaale ji. dellu suwaat. mu jox la ko sëñ Abdoul Aziz Al Amin. sëñ Abdoul Aziz Al Amin ni ko. kenn mënu la fay. waaye am na ko am fay. mooy yàlla. yàlla na la yàlla fay. Abdoul Aziz. Alaaji Masata yéen ak seen i rak ak njaboot yi dëkkandoo yi Alaaji Mansour Mbaye ne ne ñàkk nañu ku baax. yàlla na ko yàlla xare àjjana. yàlla na ko yàlla yéege. ci bazaqu Seydina Cheikh Ahmed Tijani. waaye kii mu teg loxo di doomam Alhaji Abdoulaye Dia Sénico. yàlla wér. nee na diine ji. ak l'islam bi. ak li yàlla bëgg. ak li suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick bi mooy alxuraan. ak li maam Xaadimu Rasuul bëgg. ak maam Cheikh Anta Daaru Salaam. ak mbooleem kilifa diine yi ci réew mi. li ñu bëgg ci l'islam bi. wallahi. billahi. Abdoulaye Jamil. wallahi. ci loolu rek la ne.
Abdoulaye Dia mii. nee na El Hadj Abdoulaye Dia mii toog. sama cofeel ak moom. nee na cofeel ak moom. du dara. lu dul yàlla. ak rasulullahi. ak mag ñu baax ñi ci réew. kii toog. nee na kii toog. kuy seet nit ku baax. kuy seet ku ragal yàlla. kuy seet ku bëgg lu baax. di ko def guddi ak bëccëg te yàlla rek tax. nekk ci néegu yàlla yi. bu ko seet fenn. ñëwal ci alxaaji Abdoulaye Dia teg ko loxo. nee na mu lay ñaanal. yal na yàlla guddal fan wi. yal na yàlla taxaw la bàyyi na fi ci li ngay def ci daara yi. ak fépp. alquran ji ñu def grand prix Sénico. mu yóbbu ko. ba ku nekk léegi li nga bëgg. fab sa doom rek yóbbu ca daara yi mu mokkal ñëw di tar ci grand prix. ku koy def. li dëkk bi bëree ay animateur. li dëkk bi bëree ay animateur ak ay communication. ak i reporter. moom nag. reporteram. mooy Alhaji Mansour da yebal jiri rek ni ko demal sa papa wax. kii toog sama wóllëre la. sama xarit la. ngir yàlla ak rasulullah. day ñëw sama kër. nee na Alhaji Abdoulaye Dia day ñëw këram. Alhaji Abdoulaye Dia da ko yónnee directeur commercial Ousseynou. Alhaji Abdoulaye Dia. waxuma man rek de. waaye njabootam gii. ñëpp lay toppatoo. nee na mi ngi lay ñaanal ci bisu baay Alhaji Alé Ndiaye bi. Abdoul Aziz. yaag say mag. ak say rak. ak say jigéen. seen baay wan na leen yoon. ba yoon woowu. fi ngeen tegu. yoon woowu. ci ngeen nekk. suñu borom tabarakahu wa taala. miy dëgëral. yal na leen yàlla doolee dëgëral. ba yoon woowu bu ngeen ko wàcc. nee nañ le directeur général de la LONASE doomu Guédiawaye monsieur Lat Diop mi ngi nii toog. Alhaji Abdoul Aziz Dabakh nee na. nit bala nga koy jox cër. laajal kuy ndeyam ak baayam. soo ko xamulee. laajal boog kan moo ko yar. soo ko xamul. laajal boog ñan ñooy ay xaritam mu leen di fréquenté. waxee Lat Diop directeur général LONASE bi ci sama ginnaaw. kenn du ko laajte ci réew mi. ay maamam. ca taawu colonialiste ya. ña bañoon. ay maamu Lat Diop DG LONASE ci lañ bokkoon. ay maamam. ku mas a am soxla ci réew mi. ba yaakaar ni. kenn mënu ko faj. boo demee kër maamu Lat Diop. ñu faj ko. moo tax yàlla wëlbati ko jox ko direction générale de la LONASE ci ndigalu président Macky Sall. nee na mi ngi lay jox sa cër DG. bi lay yàlla jox. di ziar sëriñam bi. Oustaz Modou Fall moom itam. moo remplacé mag ñu baax ñoom Oustaz Cheikh Awa Balla dañ naan ko Modou doxalal. ci rajo ba ak télévision yi. waaye Abdoul Aziz. bëgg naa la. gis sa baay. yaag say mag. bëgg naa la itam. ngir sa jikko. mais mu koy seere ci sa kanam xarit bi Alaaji Iliman Lam Alaaji Moustapha Sow Alaaji Badou Ndiaye Alaaji Wali Faye fa sa baay tegoon tànkam. foofu nga teg sa tànk. Iliman Lam maa ngi lay nuyu. di la jox cër bi la yàlla jox. ci baax. ki yiw. ki toppatoo sa kër ndey. ak sa kër baay. doo tas yaakaar mukk. tabaay aale mu la jur. képp ku lay dir. képp koo gis. yaakaar nga ni. teraanga dafa war a jóge ci yow. jëm ci moom. Abdoul Aziz. yaag say mag. ak say rak. fii lay yamani. ba ëllëg. nee na mu ñëwaat nag. ndax. sa baay Alaaji Alé Ndiaye loolu la ko lebal ànd bi ëpp na 50 ans. nee na ki sa maam Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh. foofu lay tëje. Mansour. mu ne ko si.
mu ni ko oto yu rafet marque yu bees yi bari na mu ni ko kër yi villa yi moderne yi bari na mu ni teg mu ni ko papa looloo xew ci jamono mu ni ko Mansour loolu jarul nawe kenn mu ni ko papa Cheikh Hadj Abdoul Aziz loo wax dëgg lan moo jaral nawe nit mu ni ma ñu ànd fanweeri at wala fukki at wala ñeent fukki at ngir yàlla te tàggoowuñu ñoo jarañee te loolu nag ci la ànd ak sa baay Alhaji Alé Ndiaye radiyallahu anhu nii nga def ak njabootam doy na waaye danga ma teg baay teg ko xarit xam sa baay Alhaji Alé Ndiaye fan la ko tegoon ak njaboot gi nga teg ko fa nee na kii toog di Alhaji Abdoulaye Dia waxuma man rek waaye Ndeye Yacine Mbaye mii toog Cheikh Tidiane Mbaye mii toog ak Mansour sa doom ni Aziz def foog Mansour teg ko ci wetam di ko yóbbu ca rasulullahi muy ziyaara di umra nekk Abdoulaye Dia noonu lay def ak njaboot gépp comme nag léegi julli ji dañu waxoon 10 minutes te léegi 5 minutes moo ci des am na kilifa yu nekk ci ginnaaw ku ñoom ñëpp amee njaal ñu jox leen ñu bàyyi ba suba ñu ñëw yeesalaat papa jërëjëf da nga doon séddee rek. mais dañuy sant yàlla rek parce que suñu papa nit ku baax la woon ku bëggoon njaboot ba pare di taalibe sëñ Babacar Sy nekku nit koo xam ni ku yàgg dimbali doomu aadama la wax dëgg yàlla ñun jooy ñu papa te suñu xel dal na daal dañ koy ñaan rek fi mu jugee fam dem gënal ko loolu rek lañ am ci lu ñuy wax dëgg yàlla métti na torop nag mais sant yàlla rek ñu ko sant yàlla la parce que wax dëgg yàlla njabootam bi kenn sonnu kenn jooyul dara wax dëgg yàlla ku ci nekk fam la war a teg na la ko nit koo xam ne foo ko fekk ci jàkka ji la daa nekk jàkka rek la xam wax dëgg yàlla tabax na jàkka fu ne nit ku bari sutura te du la defal tam ba toog ba wax ni defal naa la dañuy sant yàlla rek. bi nga yëgee tiis bi ñu wax la ko ñu ni la góor gi dem na ci saasa la def ci yow. ah xanaa tiit rek parce que feebar bu gàtt la feebaru benn fan xëy ñu ne la sa waajur dem na loolu day am daal luy génn ci yow mais dañuy sant yàlla rek. waaw parce que bett nañu trop bett nañu ndax sam rek fekk naa ko fi ci otoom ñuy waxtaan maa ngi moom ñuy waxtaan affaire bi daal bett na ma trop maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla yërëm yal na xippee àjjana nekk papa ci bëggoon njabootam yërëm njabootam sa papa bu lay xool tax yaramam day doon dafa bëggoon njaboot yërëmam njabootam lim dem na bett nañu trop wax dëgg yàlla bett nañu ne ko lim dem moom bett nañu trop wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal yal na xippee àjjana yàlla na xippee àjjana na sa papa génn àdduna dem ñëpp xam nañ ñàkk Sénégal a ñàkk àdduna bépp a ñàkk ñëpp a jooy ku dig àdduna jooy nga maa ngi koy ñaanal nag fa mu jugee sama xol dafa fees mënu maa wax dëgg yàlla mënu maa wax maa ngi koy ñaanal daal. tey soo ma doon wax tey ci sa papa ban bàyyi la ndax adduna bi télé yi rajo yi ñëpp dañuy wax mbaaxam ñii bari nee nañ moo leen di jox dépense naka ngeen di dundee waajur bu mel noonu. ah mën naa ne moom loolu am la sax lu am. na sama papa yërëm na doomu aadama sama papa wax dëgg yàlla defe naa ne sax doomu aadama sax moo gën a doomam sama papa du lekk te doomu aadama lekkul sama papa day toog ba si yàgg sax aaj ma mu rey nag séddale yëpp koñ bépp am sama papa Sénégal sa football day jënd ay mburu kon bu ñëw mu séddale na am moo tax démb dëkkandoo yi ñàkk nañ jooy nañ dëgg yàlla day rey nagam kër gu ne mu dugal fa tuwaawoon xool mi def tuwaawoon ne sama papa tuwaawoon ñàkk na ñëpp a ñàkk ñu ngi koy ñaanal yàlla na xippee aaj. xanaa xam ni rek Géejawaay moo perte ñàkk bu rëy bii dal Géejawaay waaye lépp ñu koy delloo ci loxoy yàlla sunu borom Alaaji Alé Ndiaye ñëpp a ko jooy ndax day sagub Géejawaay ca ba nu juddoogul ba ni nu juddoo ci def lu baax rek lañu ko xam wax naa ko démb sëttu Maam Alaaji Maalik gi ak njabootam gi bu ñu leen xàmmee moom moo tax moo leen fi daan indi ku baax ku nekk wala ngay artiste rek wala ngay ndaanaan xam nga Alaaji Alé Ndiaye sunu yaay Ndey Faali Mbay ma dem boo ko fekkee woon dana la wax kan mooy Alaaji Alé Ndiaye Alaaji Alé Ndiaye daal yàlla na ko yàlla wan na leeg Alaaji Malick soppeem ba warale ko Alaaji Abdou Aziz Dabakh ak sëñ Mansour ak Alaaji Abdou Aziz Alamine mi mu duppee Abdou Aziz Alé Ndiaye mi waaw. jërëjëf bu ñu la gisee fii faaw ñu dëkk la sunu micro ndax askan wi nga bokk gën a cee yées te askan wi yëpp a ngi lay bége barki démb dama seetaan télé gis Alsane di la bégal Alsane Mbaye
di ko baax di ko sagal askanam waaye ku sagal askan yëpp ndax géwal la goo xam ne géer yi ñekkul xëccoo may sama doomu bàjjen waaye nag yàlla dogal ñu xamante bu ma gisee nit ñi di ko wër sama fierté la yal na yàlla defal ko jàmm defal la ko seen naa ko fi sànq waaye jotuma ko bépp sama micro xëy na yàkkamtee tax waaye ñoo ngi lay jaajëfal di kontaan ci yow di am mbégte ci yow fierté géwal ñi nga fi nga teg sa tànk foofu la looy wax Guédiawaye TV. waa Guédiawaye TV xanaa bég rek ndax fu Sénégal doomu Guédiawaye fu mu dem rek toog fa représenté na Guédiawaye yëpp rawatina site bi ak micro bi ñu bind ci Guédiawaye kuy doomu Guédiawaye rek war nga loo xewle mu ne ci ñii nu fekk si nag dañuy ay nit ñu bëri valeur Alaaji Abdou Aziz Aly Ndiaye sama xarit la maak moom ba nu fekkantee màkk du tëdd te woowu ma du lekk te woowu ma du naan te woowu ma mook Baye Ndiaye nekku fi waaye mi ngi ci yoon wi ak Babacar ak Massata ñoom ñëpp ñu ngi leen di jàll Guédiawaye daal mooy sunu site mooy sunu télé yàlla na gën a jëm kanam. waaw mbokk mi comme niñ leen ko waxee saa su nekk rek am na ñoo xamante ni bii yëkkati leen yombul waaye nag heure bu ñu jógee am na lu tax ñu jóg fulla ak fayda ñu ñëw mottali seen kóllëre diggante ak Aziz Aly Ndiaye mi nga xam ni seen wajur bu tedd ba moo fi jógee muy sunu baay Aly Ndiaye ci defkatu lu baax la waaye adduna bi yëpp ñàkk ko waaye rawatina tarixa Tijaan ñoom ñu bàyyi lépp li ñu doon def Adama Ngom sama ndeyjoor waaye sama papa mi nga xam ni ñëpp a ko xam papa Père Mbaw yow laay njëkk a jox ginnaaw nag bi nga teewee ci bis bi lu ko sabab. waaw di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna di ñaan ci yàlla sunu papa Aly Ndiaye yàlla na yàlla xaaree ko àjjana ci dara yoon ci yàlla Muhammad man daal li ma xam ci li nga xamante ni moom laa ci mën a seede ci jëf ju rafet ju mu doon def su ko sunu borom fayee yaakaar naa ni du mer ay mbokkam du mer sama papa nag daana wax ni nit bu dee leble ñu koy fay muy mer lam leble baaxul te macha allahu taala leble lu baax ba dem nit ku yiw la woon nit ku yaatu la woon nit la koo xamante ni aussi mooy sunu baay ñun ñëpp parce que Baye Aly yaakaar naa ni léegi dama dégg ñu naan yiwam ak xéewalam lamb na réew mi c'est vrai fële ca kër Seydil Hadji Malick muy Tiwaawan suñu dëkk bi nga xamante ni mooy kër Saala Mbata Al Amin daf laa wax ni kër Saala mooy wanagu Seydil Hadji Malick keroog biñ fay tabax jumaa jan fa doon tabax toni ciment yi Baye Aly moo fa jëkk kon loolu su ko waxee moom ma fekkee loolu ci ay kilomètres yoo xamante ni digganteem ak Ndakaaru presque mat na 70 kilomètres wala 80 kilomètres loolu danaa ko gëm mais di ko ñaanal rek fa mu jëm yàlla na gënal fii mu jógee di ñaax nag Aziz ak Massata mi nga xamante ni nee na mooy magam di baayam di léppam ak Babacar Ndiaye ak ñoom Baye Ndiaye ñoom ñëpp ba ci xalil mu ndaw li may def rek mooy ki jiitu na jiitu ki ci des ki topp ci ndax comme ñoom bi seen papa di dund amuñu pour jalgati wala ñu def naka sudul noonu wala nit di jaar seen diggante ba yàq-yàq di am kon loolu su fekkente ni si am na bu fekkente ni si am na xool li nga xamante ni si tey ñoom mooy doxal seen mbir mooy doxal seenu yoon ñu def ko di leen ñaanal nag mucc di leen ñaanal saytaane yàlla na yàlla musal ci saytaane ci dara yoon ci yàlla Muhammad di kontaan ci yow Guédiawaye TV suma télé la suñu télé la Guédiawaye TV jeexal nay wax kon information boo xamante ni si ñu ngi koy génne fii ci réew mi rawatina fii ci banlieue bi Guédiawaye TV day nekk ca kanam micro bi nga téye nii maa la ko njëkk a téye te bi ma ko téye lu baax rek moo taxoon ma doon ko téye kon bu ma tourné yam ci buur mu soppe Seydina Muhammad mu téye micro bi ma toog ak sama njaatige sama xarit sama lépp muy Adama Ngom tey lu ma am Guédiawaye gannaaw yàlla sunu borom moom la kon man bu fekkente ni si noonu la ko sunu borom dogal man sama xol day sedd may ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm jërëjëf papa Père Mbaw kon ñu ki nga xamante ni yàlla rek di la nuyu di wax Sénégal moo ñàkk di ñaan sunu Baye Aly yal na ko yàlla yërëm yóbbu ko àggina gën a kawe maanaam Mbow wax na lépp waaw di des daal mooy ñaan yàlla déggal ko ay bàkkaaram yowit li nga def ni dem ba tey yaa ngi fi waa lii day wane ne yow Guédiawaye moo la ñor ñu ngi lay ñaanal yàlla teg ci yow loxo amiin yaa rabbal aalamiin Papa Serigne Sylla nga xam ni kenn dootu ko présenté ci réew mi ñu ne ndax miin nañu ay kàddoom yu baax ay waxam yu baax ci télé yeeg fépp waaye nag rawatina kër Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul papa sa teewaay ci bis bi lan la. Baye Aly akuk dundam ak bi mu wanee ginnaaw lim fi bàyyi Alaaji Aziz Aly Ndiaye di sama wóllëre ma dégg ko lu yàgg te gisante wunu Makkatal Mukarrama lan daje
mu teral ba teraanga joo xam ne moo ki rakam ak soxnaam akub jigéenam ku baax yàgg naa gis nit ku baax te defu ko démb la ma Mouhamed Diallo wax ni ma Baye Alé daa nelaw Touba laa jógee ndax damaa demoon ca ubbitel juma ji ak juma ji di ñëw yàlla dogal ma ñëw suba laa war a wàññeeku waane Baye Alé rafet naa ci moom njort ba am ci moom yàqiin damaa wax léegi ni ku sa ginnaaw baax sa kanam baax baax lu baax la waane baax lee ko gën Baye Alé ko baax la dégg naa mu nettali ni bi baayam ni doo ko dem jëlul wird dalaan gàmm si Tiwaawan dal ci genn taatu garab dafa def fi farataam ak i sunnaam ba ñibbi jot mu dem ñibbi ba mu demee ba war a jël wird mu jël wird at mi mu jëlee wird ci la jënde xaboon joxe ko addiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Omar Foutiyou Alpha ma yoro Alaaji Malick boobu ba tey loolu dëkkul ba doomam jënd ñetti téeméeri nag yóbbu ko Tiwaawan dank xaalis boo xam ne ñi ma wuma tudd nam toll yóbbu ko Tiwaawan ngir rasulullahi ak Alaaji Malick kon bu bàyyi wonee ginnaaw ma ñëw ci bis bi góor gu baax gi sant Diop doon wax léegi daaneel ma ndax li muy wax am na ñum nekk ci seen i dënn wala bëgg àdduna ak bëgg xaalis tax na kenn waxatu ko ñëpp ñi ñuy wax lu leen di joxe kopp rek moo leen tax di wax waaye wax aqiiqa nit ku baax man caa soññoo dox nit ku wut ta baax jaar ca baax loolu mooy waxtaan sànq bi ma koy sant dama daanu te ko doxal sama diggante rajo bi ma dal ci sa kaw man lu baax laay wut moom laa bëgg moom laay dund ku ci nekk nekkal Tiwaawan baa nga nekk Njaasaan baa nga nekk Ñaseen baa nga nekk Laayeen baa nga nekk Tuuba diine ji ku ma ci man def ci lu ma deful baa nga xam ci lu ma xamul mën naa la yor say daal di sab taalibe ni may dundee lu jafe la ndax yonent bee ma tax a jóg bëkk démb laa fa jógee falaata seeg assis mii mu ànd ak i rakkam ak soxnaam akub jigéenam teral na fa doomu aadama yi xeeti teraanga yoo xam ni soo amul woon ndimbalul yàlla du ko man damaa wax léegi ne àddina ay tool la yomal xiyam dëkk la tool yi ku ko weccee dëkk bi sam xel lay rafetul Aziz ak Baye Ndiaye ak Ndiogu ak ñi na àndalan fan ne ci màkk boo fa demee rek xam ni ñii dañ leen a meññ ci farata ak sunna jàngal leen yar leen bëgg loo leen yonent bi ñu jaar ko ci Alaaji Malick géwal ñu gis la sa teewaay subaak léegi nga uuf Aziz Alé Ndiaye rek ñeewante ko lu xew bis bi nga ko yëgee naka nga ko yëgee waaw di sant sunu borom bu baax rek di wax qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mooy ci yàlla nu jóge te ci yàlla sunu borom rek la ñuy dellu ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti kullu man alayha fan bakkan bu mus dund da nga mus dee di ñaanal Baye Alé mi fi bàyyi ko yal na ko yàlla teeru yal na ko yàlla xatte ci yërmandeem yal na ko yàlla tabbal ci àjjana firdawsi moom ak mboolem way dawle yëpp nag li nga ma laaj nag mooy Aziz danoo bokk baay ndax Baye Alé moo jur ñëpp ndax waajur la woo xam ni ku am diine la waajur wu yaatu la waajur wu yaatal la waajur wu baax la waajur wu am diine la waajur wu nangoo liggéey waaye waajur wu am fit waaye ku bëgg njaboot waaye ku bëgg lu rafet Baye Alé bëggul kenn ku ko mere moo tax tey jii boo demee démb ca armeel ya fa tabarakallahu gis ñi ko wër tey nga ñëwaat ci bis bi te suba mooy sarax si nga gis mbooloo mi nga xam ni baax am na solo kon daal Baye Alé baax na ba dem ma bokk ak njaboot gi lépp nag tàmbalee ko ca Masata ba ci Abdoul Aziz mi sama xarit Babacar Baye Ndiaye ma ànd ak ñoom rek bokku tiis wi fa tabarakallahu boo doon wax tey ci bis bi li nga gis ak li nga yëg ci seede yi ñu seedeel ki nga xam ni mooy sunu waajur wa Aziz mooy baayu Aziz Alé Ndiaye muy Alé Ndiaye tey ñu bëri jooy nañu ndax nee nañ moo leen doon jox dépense gisatuñu ko ñii nee nañ moo leen doon yóbbu Màkka kenn ku ci ne doon wax fu mu la féetee ndax yaakaar nga ni loolu dina dog ndax Aziz mi ngi fi. waaw dañuy santaat sunu borom xam nga Alé ma jigéen mi nga xam ne moo jur Baye Alé ba muy jiital gëléem yi ak nag yi ak xar yi ak bëy yeeg ginaar yi di ko yóbbul Serigne Babacar Sy borom bu ne kaare ba fa tabarakallahu ba làqu booba Baye Alé mënagul a yóbbu ay nag toog na ab diir sunu borom man loo ko mu di koy yóbbu
waaye boo xoolee Baye Alé fa tabaarakallaahu ci biiru dundam ci la ko yàlla tàggatal njaboot goo xam ni fa tabaarakallaahu ñu jiital nag yi di jiital gëléem yi ak xar yi di ko yóbbul Serigne Babacar Sy di Maodo mi borom Tiwaawan doon ko jaar ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin nga xam ne kon tey Baye Alé xelam dal na kon fa tabaarakallaahu moom mi dem baax na waaye nag bàyyi nañu baax a baax a baax a baax ndax Masata mooy taaw waaye Abdoul Aziz fa tabaarakallaahu yërmandeem yaatoom ak mbaaxam fa tabaarakallaahu ak partaasem nga xam ni seen bàyyi ku mu jur jàngal na la tab ku mu jur jàngal na la baax ku mu jur jàngal na la social te fii àdduna la li nu fi yàlla indee mooy wa maa xalaqtul jinni wal insi ilaa li ya'buduni wa maa umiru ilaa li ya'budullaah muxlisina liggéey ak jaamu yàlla. waaw kii ñu toogal muy sunu yaay Ndeye Gàmmu Ndiaye nekk doom ci góor gi mu yar ko mu am lum ñu mën a wax ci góor gi ginnaaw bi nu ko jaalee naqar ak tiis bi ñu bokk ba noppi yaay booy loolu mën a wax ci sunu papa. asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu monde bépp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar góor gi ba may laaj lu ma ci mën a wax moom bari na. ci jëf-jëf bari na ci yar ñu bari na ci may ñu jom fulla ak ngor ak diine góor gi sàkkal nañu ko am nañ ko ñun muy góor gu baax góor gu bëgg njabootam góor gu ñu jàpp góor gu ñu dimbali Pa Alé su bëggee waxtaan bu ma jigéen ñëwee da ko naan ana Ndeye Gàmmu wala bu biti ñëwee da ko naan ana Ndeye Gàmmu man lekk léggankat bi rek man ak moom ñuy légganante rek bañ na ko ba dafa am benn tur boo xam ne moom la may wooyee Alé Ndiaye su may wax ci moom du ma doyal ndax lu ñu mën rek wala nu ñu mel rek Alé Ndiaye la. waaye ñu ngi toog ak sunu waajur woo xamante ni bii am na lu mu ñu mën a wax ci góor gi ndax ñoom la woon seen yaay yi la woon seen baay yi la woon yaay booy bi nga yëgee mbir mi mu daal di tàbbi naka nga ko yëgee. asalaamaaleykum wa rahmatullah affaire bi moom biñ ko yëgee naqar lañ ci am ak mbetteel parce que man mii toog ngay wax ak man moo ma yar fi may sëy moo ma fa yóbbu ñii toog ñëpp samay njaboot lañu moo ma boole ak sama njaboot yor moo ma njëkk a yóbbu Màkka lu ma man moom la man maa nekkoon secrétaire am Médina paa bi moom ay waxam buñ koy wax mun nañ ci fanaan góor gi man maa nekkoon ak moom ci bureau bi su nit ñi ñëwee di ko seet su ma ko xoolee ba yërëm ko ne dafa sonn danay jekki-jekki ne pell bunt bi ne ma jigéen bu ma nëbbati dinañ xëy suba ba ngoon lu ñuy def joxe rek diw ñëw na war nañ koo jox diw war nañ koo jox diw war nañ koo jox paa bi ay waxam yëpp su ma ko bëggee wax defe naa dina metti paa bi borom ordonnance yi joxe dépense ci kër yi ku ñëw mu teral xoolul doom ju mu jur ak ku mu jurul ñi nekkoon ci kër gi jànxam sax jànxam moo ëpp priorité doomam ci biir kër gi bu ñu masoon toog di lekk boobu kër gi rëy na mënuñu la limal ñaata élève ñoo jóge fii ñaata nit la yóbbu Italie ñaata nit la defar man maa nekkoon ca bureau ba di joxe enveloppe yi donc dara umpu ma ci kon Njaay dañ koy ñaanal yàlla rek li mu def fii ci àddina yàlla na ko fekk fu mu nekk. góor gi sunu mag la sunu ñaari baay ñoo bokk benn baay bi leen jur ñoo bokk menn maam waaye mu doon ko baax nag ko bëgg mbokk macha allah waaw yàlla na ko yàlla xare àjjana te suuf oyof ci kawam mu rëcc lu mu doon def ci àdduna yàlla. إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وسلام لك من أصحاب اليمين وسلام لك من أصحاب اليمين بحق لا إله النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي اللهم صل على سيدنا محمد
خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام آخر دعواهم ودعوانا جميعا آمين آمين ربك رب العزة عما يصفون ZTV 60. Le Sénégal en image.